Rewmi 24 TV. moo ñu gën a yegg ñun ñëpp xoolal photo Sonko def ci oto bi ba pare defal ko benn sën de lumière en direct Kër Massar en direct Kër Massar fii xoolal waa ji photo Sonko bi mu def ci oto bi moo tax révolution bi franchement il faut man nag maa ngi jox message conseil constitutionnel parce que lii c'est la première fois mu existe ci histoire politique sénégalaise yaakaar bi ndawu sénégalais yi am ngal la waay responsabilité bi nga xam ne pesé na seen kaw yéen juróom-ñaari nit ngeen yàlla li laay war a suuli jël leen seen responsabilité fee photo Sonko moo fa nekkoon photo yëpp am wallaay xoolal lii patriotisme rek ko man xoolal gaan yow doo waxaale saak bi wekki ko jël lu la neex waaw mi ngi nii bara baa ngi nii